Salam rubrique bu bees Kikumu si rubrique bi dama lay introduire ben artiste tey rappeuse bu bees elle a que 23 ans elle est née dans le Bronx mu ngi tudd Ice Spice su dee yaa ngi ci TikTok di nga ko dégg da nga bëgg a xam kan la déglul lii. Many ways to get paid. I tried dipping, he begged me to stay. Babe, I'm not staying, I just wanna play. In the party, he just wanna. Cause he know that it's fat. And it been. si kii mooy Ice Spice même Drake validé na ko te temps yi am na bruit wu couloir buy wax ne dafa nekk di def benn featuring entre Nicki Minaj ak moom sachant que daf ko yàgg wax ne inspiration mi Nicki Minaj la ak Lil Kim soo seetaanee clip yi muy def la plupart du temps inspiration wu Nicki Minaj old school rek nga ciy gis est-ce que yàkkamti nga pour gis lii xew bul fàtte tamit Drake da ko validé oh my god kii mu ngi ñëw